ko waxee rek xarum tabaski bi livre bi ñu koy bind 2012 la yaakaar naa ne boobu ak léegi mi ngi bëgg a yàgg yàlla dogal na comme noonu nga ko wooyee commencé naa tasaaroo ci adduna bi waaye waxuma la Sénégal waaye adduna bi te boobu bi ñu koy bind lii a taxan ndax xam-xam moom lu adduna gën a yàgg rek xam-xam di gën a feeñ xam-xam lu àdduna gën a yàgg rek xam-xam di gën a feeñ kon téere bi ñu koy bind xam-xam a tax ñu bind ko kenn ku nekk xam na ne daa nga gis sa waajur muy sa baay muy sa papa daan jël der di ko jullee am sañ-sañu jël deru xar di ko duggoo ci jàkka kon kooku mooy kan kon xar leneen la ndax koo xam ne yow boo juddee di ab jullit la ñuy njëkk a xalaat mooy xar mi nii rendi bu dee tabaski nga di jullit yaa ngi xalaat noo amee xar sunu borom def ci moom barke ba xar amutut dootoo ko dégg du lu ñuy dégg lu ñu rend du tee bu xar boo soxlawaatee xar da koy am loolu bi lañuy wax barke moo tax ku xamul barke mën ngaa jël xar rek xool ko moo tax xar yàlla boole ko ak doomu aadama dafa am maanaam li ñuy wax dafa am lu leen yàlla boole moo tax xar ngay gis nit ku ko tabaxal étage defal ko clim defal ko ventilateur di ko cox loo xamante bi dundin woo xamante bi am na nit ñu ko amut xar kon suñu borom teral na ko waaye bul sonn da ngay xool diggante suñu maam Ibrahima alayhi salaam ak Ismaïla ci nangu yooyu amal seen diggante suñu borom si la ñu indilee animal bi kon animal boobu moo ñëw essencé ruuxu Ismaïl du nag du giléem du lenn Seydina Jibril bi mu koy wàccee xar la jëlee ci àjjana indi ko ci kaw suuf ngir essencé ko kon kooku du n'importe moo tax mu am valeur xar njëgam àgg na ci njëgu oto nu nekk nga koy déggee façon bu nekk nga koy déggee. am na xar yoo xam ne sax la muy jar boo ko jaayeen tabax na kër. kon jeex na kon yàlla def na sutura ci moom moo tax ñu war koo xam muy animal boo xam ne même boo tiitantee jii nga jël ko saraxe ko te yàlla tax tiitaay ngoogu suñu borom musala ci moom xar xam nga boo amoon njàqare gu rëy amoo kenn koo ci yaakaar ku du suñu borom nga jël am xar waaw xar mu baax nga sarax ko bisu ajjuma midi 13 nga dem ba ci imaam kay jiite ci jumaa ja nga teg ko ci ab loxoom xoolal soxla soosu ba xam ni muy def. rawatina tabaski gii ñu jëm nag te am na imaam yoo xam ne amaguñ xar am na ñu duti imaam it amaguñ xar am na imaam it du am xar waaw ok maanaam lu doy waar nag laa leen wax noonu njàqare googu maanaam sunu borom da koy saafara bi isnillah su ko defee deru xar moomu mag ñi fonk gi ñu ko fonkoon ndax xam na ne buñ jógee ci lekk gi dañuy jaamu yàlla dañuy continuer di jaamu yàlla moo tax ñu daan fonk ki koy fees fonk ki koy rendi ndax Sénégal dañuy jaawale rey ak rendi rendin bu set feesin bu set bu noppee fab der ba dénd nag xale yi juddu xamuñu ko ñoom weer lañ xam weer. ñu ko tàllalaan nag jël ay bant. ok ay peegu. bënn ko ca. ok. tàllal ko bam na ñeet tàllalu. ok ñu jël nem ak doomu tàll. ara ok su fa matee juróom-ñaari fan nag ñu lalli. allahu akbar ok wulli ba mu nooy nga xam ne ngat gi du amati saa boo ci jullee sa xel dina demaat ci lu sa xel di génn ci julli gi ak sa diggante sa borom. delluwaat sa borom faaw mu delluwaat sa borom. ndax loo xamante ni bi yow yaa ko lekk te bu ñu koy rendi moom am na ndey am na baay am na ay doom sunu borom ne la rendi ko
xam nga xar day am doom di am ndey di am bàyyi comme ni nga ko am rakk ki mag ak yëpp kay. nga jàpp ko ni ko fattit rendi doyut ci rendi ba de nga fees doyut ci fees ba nga toj yàpp wi doyut de nga lakk yàpp wi doyut ci de nga dugal sa gémmiñ di sàq mi kenn ku ne xam ne loolu te loolu nga ci def tuyaaba la kon nit lu mu war a def Arona nit lu mu war a def maanaam war nay jaamu yàlla ba dee lor bakkan ngir bakkan ngir dundal bakkan rey bakkan ngir dundal bakkan te mu doon lu dagan nag yàlla ànd ci mooy daganal ko digal la ko teg ci loola nag der boobu day am ak ragal yàlla ak fàttaliku sa borom gu muy defaat ci jeex na su ko defee der boobu nag mag ñi dëkk bi bu fekkee ne dafa mës a am koo xam ne bëtam dafa xonq ci dëkk bi mag ñi dañoo amul sutura ndax ñoom rootum guddi la daan def ñu naa diw de bët bi xonq na de ñëw dee ko mag ma nga xamante ni moom moo am kayfiyaat boobu nga xamante bi moom mooy toog ci der bi jël course gi ay 3 heures du matin wax li muy wax mu xëy soxla soose antu deru Tabaski da koy def ñaan mu nangu ñaan mu nangu soxla soosu nga xëy sunu boroom maanaam lijjanti soxla soo mu antu bi ci topp mooy resu xarum Tabaski res ba yaa ngi tudd lu neex nag waaw te baax ci jaxate yeeg si la sekkeen yi jamono rëb na rëb goo xamante ni bii ñu bari war nañu bàyyi xel resu xaru Tabaski mag ñi daan nañ ko denc nag denc bu yàgg ngir xam na ne nit ci ak njuumte la dëkk doomu aadama faaw muy juum faaw muy dafay erreur waaye nag ku ci ragal ayu kaso mudd haamataani nga bind ko ci bisu Tabaski bi gannaaw ba nga rendee sam xar ba génne res yu téye ko nga bind ci baat boobu ma ngi ci sotu Rahmaan waaw nga lakk ki lu mu def lu mu mën a rëy lu mu rëy boo ragalee ayu kaso laa wax boo ragalee ayu kaso mu bind ca baatu mudd haamataani lakk ko ci bis boobee nga fexe sa njaboot kon ne ku ci nekk mos ci suñu borom mën na koo musal waaw xam nga nag xam-xam ak dogalu yàlla daa bokkut waaye mag ñi daal daa nañ ko def te jàngale nañ ko ok waaye Sénégal day réew mu naqari waxee dañuy jaawalee dogalu yàlla ak xam-xam waaye li ngay wax yow xam-xam la ok mi dogalu yàlla ak xam-xam nag pour ñi nga xamante bi seen dégg leerut ma gën koo leeral te dogalu yàlla sax ci la xam-xam wàccee na ok xam nga nawet dina am Arona bàq bi tooy nga jiitu sax loolu day am te li nga def xam-xam li nga def xam-xam la ndax xam-xam jàngale na am ngay tool am nga espace boo mën a bayee bëgg ngaa gerte taw na tawaat na gis nga ne war ngaa mën a ji nga ji ci niñ ko war niñ santaane ak ji nañ santaane mbay yëpp nga def ko bay ba nawet bi jeex doo am dara kon jeex na kon xam-xam la wax ji tënku na foofu yàlla moo dogalul nag moom waaw jeex na kon wax jooju jeex na beneen bi ci topp mooy ñi nga xamante dañoo am jafe-jafe xel mu neex bëgg seen doom yi ba ci ñoom xam nga fi ne am na ñoo xam ne seen buñ leen boo leen laajoon farataay njàpp boo leen ko jàngaleen tey semaine bii di ñëw boo leen ko laajee dañ koy fàtte. seen xel daa nëx. waaw boo leen laajoon duñ xam faratay njàpp yi ñaata la duñ xam sunna yi waaye ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe bu yow boobu nen jël xam nga mag ñi dañoo fonkoon paaka bi rendi xarum Tabaski. kon paaka boobu nekkul n'importe quel paaka. waaw yow xam ne sa paaka bi daaw anam mais yow ba léegi. gisatuma ko kay. ñu nag lii leen wuuteeg mag ñi daa nga gis ku yor paaka boo xamante bi rey na ci fanweeri xarit Tabaski. chaque année mu génne yeesalaat. te paaka boobu bu rendee ba noppi ba fees du dugg waañ. du laal soble. du dugg waañ waaw du dugg waañ. loolu nag
paaka ba moom mëne su koo jàngale ci fii lii xew waaye la muy def ak a bari. ay bokk na ci. bokk na ci mag ñi daan nañ ci bind baatub ba duux ba doon. ca ponk ba daan ci dagg mburu suba teel ngir njaboot yi ku nekk ñëw jëfandikoo mooy waral njaboot gi booloo. waaw duñ séparé wu luñ xuloo dañuy ànd duñ bañante duñ xeex gis nga ko waaye dagg mburu lay def bu noppee dencaat ponk ba la ñuy bind baat boobu. kon ñi am njaboot yu tàqalikoo nañ bàyyi xel loolu ñi am njaboot yu tàqalikoo tey seetaan sunu émission bi nañ déglu li El Hadj Malick wax paaka bu ren di xarum tabaski fees ko nañ jël paaka ba bind ci ba doon. waaw ca ponk ba. ca ponk ba lañ koy bind nag paa fi rendi ponk bi mooy lii masalan lii ma ngëpp booy rendi fi nga ngëpp téye ko bokkut ak nag ñawka lay rendi bokk tamit li tiim ñawka li waaye fi ngay rendi li nga ngëpp foofu mooy ponk bi. nga xam ni saa boo jógee moom nga bëgg a jàpp. waaw ni nga koy jàppee noonu la keneen di jàppee léegi nag mu am beneen sew-sew paaka buy faral di rendi koo bëggut a tàqalikool bu ko nangoo loxoog loxo. waaw koo bëggut a séparé woo. bul jël paaka mu ne la jox ma paaka bi nga jël ko mu jël nga bàyyi comme yow tey ma ne la Arona jox ma paaka bee soo ko indee ba ci man xam nga lan laa war a wax dama naa la tegal fii nga teg ma jël. maa ngi doog a dégg li nga wax. ok maanaam yaay bu yaay bul ko nangu loxoog loxo. bul nangu paaka ci doom bàyyi bul nangu paaka ci doom. mag noonu. rakk noonu. waaw paaka daal ku la ko andil nee ko tegal suuf mu teg suuf nga daal koy jël. ndax fii jamono toll sew yu bari booy xool nit ki moo koy créé ci kër gi ba ci saabu sax saabu xam nga day séparé. waaw jox ma saabu. saabu day séparé. gisoo fi mu doon yi bitikee bi nga xamante bi yàgg na ci am njaay ci bitik di nga gis mu jël saabu te teg ko ci Soleil journal soog la ko jox wala mu teg ko ci na la jëlal bàyyi xel ne day am lu dox sa diggante ak moom. ku ci am koy ngoro muy jaay saabu bu la ko jaayee ba pare nee ko teg ko noonu. moo tax gis nga ko diggante puso paaka xorom saabu yooyu ñi xam dara ci njaay am na waxtu yoo xam ne boo leen ko jëndloo ñu lànk. yow am na ku ñu wax Ndeye Fatou ne woon nga ma sa ki nga bëgg a takk ab boutique la soo fay dem di jënd saabu wala ay puso na ko teg foofu. général mi ngi may fàttali big effectivement big. général mais sax daa mel ni am na borom kuy jaay saabu fii koo xam ne nee woon na ma la koy ngorom. waaw déggal xam-xam bi sëñ bi wax. waaw waaw naka noonu kasaale kon big tamit naka noonu waaw big ci la bokk. tegal nii baa nga tàllal dara mu teg. waaw kay wala ñu dëpp loxo bi bu dee xalima bu dee big naka noonu kasaale. kon daal paaka xarum tabaski mi ngi noonu. kon paaka moo xamante ni bii xarum tabaski moo ko rendi mag ñi fonkoon nañ ko daan ci jëf ay yëf waaye ci daawuñu ko jëmal ci safaan nag ci ak boole donte nag am na safaan waaye xam-xam mayewul ngay jàngale lu safaanoo ci am réew kon paaka boobu mën na si ko jëfandikoo di ci dagg mburu di ci jox njaboot gi ñuy jëfandikoo. sànq wax naa ko bëggu ñoo toj li ci nekk lépp ndax toj nga ko ci téere bind ko ku ko soxla na dem jëndi téere boobu mais nag am na loolu fa laay jeexalee. ñu koy wax waaye yàlla. ah waaw. wax ni mu tudd rek. waaw waaye yàlla la waaye yàlla moom. waaw waaye yàlla mooy lan moom. waaye yàlla mooy waaye yàlla. waaye yàlla ay xar mi. sa waajur bu baax wa suñu fàllu yàlla na ko yàlla dooli leer. amiin. daana ko ñëwee ci façon boo xamante bi xale bi juddu am juróom-ñaari at sax dina ko xam. ku mën a jàngale noonu. yàlla na ko yàlla dooli leer. amiin. daana wax ne boo demee ci ginnaaw xar ma ca geen ba. la cay lang. waaw la cay lang. lu bokkut ak geen ba la cay lang te bokkut ak geen. bokkut ak geen ba te nekk ci diggante ñaari tànk ginnaaw yi xam nga wax jooju ñëpp ko xam
ngir rek wormaal loolee. maa ngi fàttaliku am na année boo xam ne benn waay xam naa ne aw waxambaane la daf maa woo téléphone na ma sama socc bi ba léegi mi nanguta wàcc ma ne ko am nga soxna mënu ma déedéet ma ne ko waroo ko naan ma ne ko bi ñuy wax loolu ñi am soxna ñoo tax ñuy wax waaye bi ci am benn sew-sew bu ci am ci xarum tabaski xar yi day am xar yoo xam ne dañuy yoom te ñiy jënd xar yàlla may leen xam-xam mut nooy xàmmee xar mu yoom te pourtant l'islam da la ko digal de da la wax na la bépp jumtuwaay boo mën a jël ba xam xar mu mat na nga ko jël te boo ko jëlut na nga fexe ba xam ko loolu la wax. te li ci kon bokk na ci niñ ko mën a xamee. mooy ngay jël sa loxo di ko dawal ci suuf. kon léegi loolu xam-xama googu xar bu dee ngóoraam mi ngi ci moom sa loxo bii boo ko tàmbalee ca fa waa yàlla ya yam nga yóbbu ko ba fa muy génnee waa yàlla yi waaw fa muy sëyee boo ko yóbboo ñetti yoon rek da nga gis dina tàndre si digg gi da nga gis muy commencé tàndre ndax mala moom yëfi mala rek lay def bu commencé tàndre nag amal yaakaar ne kon xar mi yoomul su ko defee waaye yàlla woowu nag laa wax buñ ko daggee ci xarum tabaski mi nag ci bis boobu da nga koy baxal ci 1 litre ndox. doo ko fees ak karaw gi niñ ko daggee ak noonu te doo ko raxas. déedéet amul raxas boo ko seexloo doo ko mën a faju moom ngay baxal ci 1 litre ndox def ci xorom su yam xel li lu toll ci ab kaas naan bu la neexee ne nga segg doy na. loolu boo ko defee day génne ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu sëy. néew kattan day tax nga am kattan ci wàllu sëy. loolu daanaka nag sax nekkatut lu ñuy kii ndax ni ko xam bari na ndax loo xamante jëfandikoo nañ ko gis ci jëfandikoo xam nañ ko waaw waaye nag ki am soxna laa wax ki am soxna ki amul soxna am na yoo xam ni jëru mu koy def kon foofu féete na côté ñu ñëw ci jëmmi xar est-ce que xam nga ne xar day gumba day muuma day mbuuraan xar xam nga ne day dof te dañ ko war a xam. kay kon loolu yow diine moo la joxañ loolu. xam nga gumba de xanaa boo ñëwee mel ni ku koy waaj a bënn bët bi xanaa bu dee gumba dina mooy la de xanaa. bu dee dafa tëx nag bu dee xam daa tëx nooy def nooy xamee ne xam daa tëx waaw tëx muuma lépp nit ki waroo ñëw rek. muuma gi moom da ngay bës waa yàlla yi. waaw kay. boo ko bësee. xëy na bu fekkee da ngay kii mën naa moom. bu dee dafa tëx. bu dee dafa tëx nag boobu nag moom boobu tëx naa ci moom. xanaa ñu laaj ko Mor Ñang Baxam wala. général mi jaay xar général mi jaay xar. waaw kon gis nga ko. bu tëxee. léegi bu fekkee ne da ngaa bëgg a xam dafa tëx da nga koy xañ bët yi. am morso wala dara muur ko. waaw muur bët yi daal di tàccu xar moom bu fekkee ne tàccu nga mu jàkkaara yow dana la wan li mel moom. yaa ngi wax lu compliqué rek xam nga ne général mais di jaay xar du nangu ko fay ñëw di jëli morso di jàpp xaram di takk bët yaag jàpp waa yàlla di bësëg di raayak yooyu c'est compliqué nag sëñ Malick. lan moo tax lan mooy tax ngay jënd xar mi man tam ma delloo la laaj bi. kon léegi loolu dañ ko war a. lan moo tax yow nga jënd xar mi. xar mi pour tabaski. am na yu ci diine santaane. waaye nag ndax jula yi jaaykat yi dinañ nangu loolu. waaw mais yow maanaam débat bu yaatu nga indi fii nag. lii nag borom xam-xam yi dañ ci war a débat nag sëñ Malick. ci war a débat. lii dañ ci war a débat de. parce que man dama. parce que garaaw nga andi. waaw ndax yow xam nga diine. yàlla dafa am loo am daal lay wax xar mi baax ci tabaski léegi nag benn secret dinaa la ko wax tey mas ngaa gis kuy jënd oto te àndut ak mécanicien. bariwut de bariwut de gis ko def xar. lu tax duñ ko def xar te xar a gën a yomb oto fii doo fi gis mukk kuy dem di jënd di oto yor xaalisam ñëw jëngu rek na ko xool mu ne la oto yi baax na nga dem jënd kon ñun li ñu def ñoo ko tey
borom xam-xam yi moo xam ne dañuy ñëw rek waaw xar mi dañoo soxla xar mu duuf xar mu lii na am kii ba jënd na nangam bu mu kii bu mu nangam mais nag lañ war a wax ña koy jaay nañ war a def ak ko koy jënd na mu war a def ba xam loola ba léegi gars yi jàngale wuñ ko. xam nga yow kiy jaay moom du ñëw naa la sama xar mi bu ko jënd nga ne ko lu tax mu ne la xar mi daa gumba ah xam nga du ko def du ko def léegi nag yow bàyyi la xel ne yow yaa ngi jóg di uti ji loo xamante bi yàlla moo ne la bala ngaa def xamal boo xamut bàyyil ba xam xam nga kon moom tooñut kenn Tabaski ñëw nga ànd ak sa jongama jiital ko papa bii baax na nga bëgg kii mën na papa yow tamit bii moo gën a suur nag yàlla nag bu muy ndaw soo xam ne nag moom mooy sa kawari bakkan yàlla bu muy nag ku mel ni général wala moo ya nga xam ne day jaay kii quoi xaw a am complexe tuuti quoi di kii nag xëccaat kii beeg ah waaw bari ñoo xam ne soxna yeneen di tànnal de léegi su ko defee su ko defee maanaam bu jigéen jiitoo kilifa des ginnaaw jigéen moom xam nga li mu xam ci ñenn nit ñi laa wax ci ñenn nit ñi am na ñu xam na xar ci jigéen ñu am na jigéen ñu xam xar lool nag yeewu ci lool sax waaye bu dee ñenn nit ñi nga xamante bi dinoo tëxët xar mu duuf mu leen soxla te ñaare xar bu amee benn dayo bi mat gi day jafe maanaam complément bi nga soxla day jafe waaw am na benn dayo bu muy am dana jafe lool seen mbooleem nekk ca ok kon bokk na ci xam-xam bi li la ciy dimbale mooy waxtaan wi nga déglu ko mooy bu dee dafa tax mural morceau boo xamante bi dafa xaw a fat waaw nga jege ko lu toll ci 20 centimètres rek nga tàcc ko bu tëbee rek taxut bu tëbul nag ñawal njort kon benn boobu leer na léegi bu dee dafa muuma njàngale moom maîtrise nga ko léegi waaye yàlla yi nga naan naaj rek dana bëtti ba yuuxu waaye yàlla boo ko téyee dana yuuxu su mbuuraanee da ngay ubbi gémmiñ gi xeeñtu ko su boobaa dina am xet waaw dana am ngat gu soof sax booy ubbi gémmiñ gi rek boo koy fóon rek di xam ne tawat na wala tawut te loolee dafa bokk ci sart yi nga xam ko geen bi li dagg bu ëppee la des dafa manqué da ngay gis koo xam ne san këttub geen lay am ci kàccoor yoo xamante bi geen bi day dagg ñu dem uti ji geenu xar ut kol kërees yi kol ko si moo tax dafa bokk ci sart yi booy jënd nga raay li tàmbale ci béjjén bi ba ca geen bi nga xëcc bu kol kërees yi ñëwee rek mu ne bip loole maa ngi jéggalu ñiy jaay xar ci ñennet ñi waaye nit lépp looy def xam-xam di cee war a jiitu am na ñoo xamante bii xar mi day am góom ñu ut karaw yi xar kol ci kol yu kërees yi ñub ñu bël ko ca waaw wat karaw wat dem ut deru xar bu weex jël kolu kërees yi kol ko ci boo ñëwee doo gis góom ba xam nga te góom ci xar manqué la xar daal ci gàttal sëñ Malick rawatina xarum tabaski ak yi ci yàlla santaane ni ko diina santaane nit ku koy jënd ku nekk war nga cee ànd ak vigilance bu mag sëkk. waaw dafa bokk ci boo koy jënd mel na ni ku jënd ji oto li waral amoo fitu dem jënd oto bi ndax sa ñàkk xam dangaa jiital sa mécanicien ndax yow bëgguloo dugg ci erreur waaw lu tax doo ko def xar mi te yow lii ndigalul yàlla la lee sa yëfi bopp la
man de boo ma gàddu woon yóbbu ma na ma nan dem mu uti xar doo am xar mu patt doo am xar mu muuma doo am xar mu gumba doo am xar mu caare doo am xar mu mbuuraan doo am xar mu dof. kon xam naa ne kuy jënd jëm xar te man laa gàddu yóbbu na la gàddu yóbbu. waaw bu ko jot gi mayee su ma sañeen moo tax nag comme jot bi mayee ma ko duñ ci liggéey sax commencé cee kii. moo tax nag léegi émission yi ñuy def bu ko jàngalee waaw su ko defee dinañ ñëw ba jàngale sax rendi ak rey. lan mooy rey. rey mooy fexe mu dee. xam ne même boo ko jamoon sax. waaw fexe ba mu dee rek waaw fexe ba mu dee rek yooyu yëpp yooyu nag dañ cee war a ñëw mu gën a yaatu kon téere baa ngi nii. téere xarum tabaski mi ngi nii incha allah disponible na fii ci diwaan bu Ndakaaru ak ci diwaan bu Touba. 77 568 80 80. 77 745 69 69. numéro daam ca Touba. 77 669 71 20. waaw 669 71 20. waaw aywa Boy Guèye. Boy 860 57 57. Boy Guèye 77 860. 57 ñaari yoon. 57 deux fois. kon téere baa ngi noonu ci bërëb yooyu lay disponible incha allah su ko defee lépp loo soxla rek ci xarum tabaski mi ngi foofu. kon 2012 nag la livre bi génn nekkul lu bees. nekkul lu bees waaw. mbokk yi nag di leen wéyee di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu